dalal ak jàmm ñoo ngi lay ñaan nga abonné wu bu fekkee defagoo ko activer cloche notification bi dana yombal vidéo buñ dugal nga am ko. waaw Mango Dramé gis nga boo xoolee sunu borom période bu ci nekk meññet gu ñëw rek am na jàngoro ju ñuy dàq. ni boo xoolee garab yi yépp du ñorandoo. koy xool par période la. su ko defee nit ki bu fekkee ne yeewu na. bu dee mi ngi xelu tuuti. dafa war a def fexe ba bépp meññet bu ñëw bu ñor rek war na cee mos. ci saison bi mu nekk. waaw ci saison bi mu nekk soo ko xamee ak soo ko xamul am na lu mu lay dàqal. am na lu mu lay fegal am na lu mu lay dimbalee foofu la yàlla nekk. waaw boo ko xamee boo xamul yow am na lu muy def ci sa yaram nit li ma wax ci tàmbali émission bi rek. lu ko yomb mu sàgg na ko. mango bari na ay vitamines yu ci nekk. parce que vitamine fibre da koo doyal sëkk. te fibre mooy tax bàq gi. di dund mooy tax bàq gi di tooy. mooy tax nga mën a dem cabinet. moo tax doo seere. te yëpp mango ci nekk. ñu sàggan ba tubaab yi di ko jël. waaw di ko yóbbu. ñu ci indil bu far ak bu léger. ñun ñu koy jënd ñu mel ne ñoom ñoo ñu koy jàngal te garabu mango saxul Europe. fii lay sax dañ koy jëlee waaw. Afrique lay sax waaye ñun xoolal suñu sàggante ñu ñëw nax na ñu yóbbu nañ ko di ñu indil bu bi far bi mel nii bi léger bi am suukar ñoom seen yoon nekku ci loolu. mango. ñoo ko maanaam Afrique moo ko xam Afrique ngay ñëw. mu ne la boo totaanoo sooyee bu njëkkan xale. waaw bu ko weñ demee. ci tànk. moo xam pont moo xam lu mu mën doon tétanos ñu ragal ci tétanos. xobi mango. dëgg la baxal naan. jeex na ba tey mi ngi am sax. ba tey xam nga mi ngi am benn dañ koy def waaw. gis nga ko man sama daara ji rek xale yi fi mu ne ku ci am gaañu mën nga ko defal sa bopp sax te kenn du ko yëg léeg-léeg damay laaj benn xale def ma ne damay togg xobi mango loolu daal damaa gaañu woon fii nga xam ne loolu dem nañ ba xam ko. kon mag ñi ñoom teeloon nañoo trouvé ne mango maanaam njëriñ ñi ci nekk foo ko natt weesu na ko waaye léegi ñu ngi koy bëgg a sàggane. jeex na sëñ Abdou Samad am na benn bis ñuy def waxtaan ba mu wax na moom da cee def ab seetlu. saa bu ko naanee at moomu du ci siburu te effectivement loolu ko tax a jóg. xobi mango xobi mango. c'est-à-dire. am na benn bis ñu ci def waxtaan. mu ne moom gis na ne xobi mango daal. moom lu am solo tey noonu mu waxee noonu la demee xam-xam moo jàngale xobu mango boo ko dee naan ak a sangoo day seral yaram. yaram bu tàng day néewal. jàngoro. donte xob yi taxuñoo jóg fruit moo ñu tax a jóg. waaye loolu lépp ci mango ji la bokk. mu bari. lu ci suñu borom dëxëñ. mango ni mu baaxee ci. maanaam mag noonu la baaxee ci xale. macha allah waaw noonu mu baaxee ci xale. noonu la baaxee ci mag. lekk ko moom boo ko dee lekk aussi day tax yaram wi day récupérer. boo ko dee jëfandikoo. da ngay récupérer maanaam day xel mi yaram wi daal day ànd ak dal. te boo tëddee da ngay nelaw. macha allah boo jëfandikoo day mën a xalaat. bu baax a baax ci moom dafa bokk ci. li nga xamante bi maanaam day gën a fatiguement. day tax nit ki coonam bu baree. bu jëfandikoo mango rek bu tëddee nelaw daf koy yomb. mu récupéré wu day yomb. kon loolu bokk na ci. secret mango waaw. jërëjëf docteur macha allah. bis bu tarax ya daaray nelul maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw